سورة الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi tey ñi ngi ñëw ak yéen ci seen jataayu diine di ko seq ak seen bi nga xamante ni mooy dimbali jullit yi fu mu mën a toll ak tasaare xam-xam muy Kennel TV. ñu war a tey jàngat benn tomb boo xamante ni tomb la bu am solo ci jamono bii ñu toll muy koor ak tam dimbalante ni mu war a amee ci biir koor gi. te muy ñaari tomb yoo xam ne arab yi dañuy faral di wax ne li kulli maqamin maqal. fu nekk rek am na lu fa gën a actualité bu gën a yell pour ñu wax ci te jamono jiñ toll nag dañoo nekk ci koor kon nit ñi war nañoo leen a wax nu ñu war a fonke koor gi waaye nekk ci jamono boo xamante ne jamono bu jafe la épidémie boo xam ne suñ borom tabaaraka wa taala da ko wàccee te nit ñu baree bari jaamu yàlla yu baree bari ñi ngi ci koor waaye ñi ngi ci jafe-jafe yoo xamante ni nii yàlla nag am na lu ñu digal ci bu fekkee ni say mbokk jullit dañoo nekk ci jafe-jafe incha allah moo tax ci ñaari tomb yooyu li ñu bëgg a def tey jataayu bii ñu bëgg a jataayoo ak yéen ginnaaw bi ñu waxee alhamdulillahi alladi shara'a siyam tuhratan li ibadihi min al atham wa ja'alahu miftahan li jannati daari salam wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah shahadata man jahada nafsahu wa hawah wa ta'addaba bi adabi dinihi wa waqafa inda hududi mawlah wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu. al ikhwa laqad qala ta'ala ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. mbokk yi ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ni moo yoonal koor ngir mu laabal jullit yi waaye tam maanaam mu nekk caabi ajjana ndax Sëriñ Tuubaa ma ngay wax ni li anna fil jannati baaban laa yaghib fiihi siwa ahli siyaami fahtasib. Sëriñ Tuubaa nee na am na benn buntu ci àjjana boo xam ne ku dul woon woor boo léegi doo fa jaaree tàbbi àjjana ñu koy wax baabu rayyaan yàlla nañ ci yàlla boole ci ña fay tàbbi kon mu nekk caabi bu mu dugg àjjana waaye di seede ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yónni ci jullit yëpp ci mboolem nit ñi ngir mu nekk yërmande ñeel ñoom. di wax ni suñ borom tabaraka wa taala dafa ni yéen ñi ma gëm day farataal naa ci yéen koor comme ni ma farataale woon koor ci xeet yi leen jiitu woon dañ daan woor waaye nag weeru koor moom xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek ñoo ko am. damay wax ne xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf leen a may qualité amuñu quantité mais am nañ qualité te yaakaar naa quantité kuñ ko tegaloon qualité ngay jël te qualité mën naa bañ a bari quantité moom mën naa bari waaye la cay jag du bari waaye qualité moom léppay jag mais du bari. moo tax xeetu Seydina Muhammad seen dund mooy gën a gàtt seenu fan mooy gën a gàtt waaye nag yàlla daf leen a defal ci fan woowu ñuy dund ay xéewal yoo xam ni nit mën naa dund téeméeri at doon jaamu yàlla te mënu ko am moom mu am ko ci benn bés wala mu am ko ci wenn weer. kon loolu weeru koor gi nag dafay symboliser maanaam qualité boobu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala dañ koo defal moo tax mu ni farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu waaye nag dafa am benn diplôme parce que koor dañuy wax ni examen la goo xamante ni nit ki bu ci jógee dafa war a am benn diplôme bu mu si amee diplôme boobu mooy lan ak taqwa mooy ragal yàlla nag mooy yàlla an la yafqidaka xaysu amarak wa an la yaraka xaysu nahaak bu ñu doon définir ragal yàlla mooy yàlla bu mu la ñàkk fa mu lay sant nga def fa bu mu la fa ñàkk mooy fépp foo xam ne suñu borom dana la defal nangam na nga fa dem defi ko waaye fépp foo xam ne suñu borom dana la bul def nangam bu fa sax jaar. loolu mooy ragal yàlla kon mooy fi'lul awamir wa ijtinaabu nawahi mooy def ndigali suñu borom yi bàyyi tere yi ku la ci gën a mën moo la gën a ragal yàlla kon ki jóge ci koor dafa war a am grade boobu mooy gën a bàyyi tere suñu borom yi waaye gën a def ndigali suñu borom yi. moo tax nag koor gi yàllay nangu te di ci fay ngërëmam toor googu mooy bàyyi day jiite am lu koy laytaay li koy laytaay mooy bàyyi xaram waaye tam sàmmoonteeg sa ruux waaye ba mën koo sellal waaye sàmmoonteeg sa bakkan ba moytu li bakkan di bëgg ak lépp loo xam ne mooy yàlla la ak lépp loo xam ne seytaane moom yàlla dimbali nañ ci ba dañu koy jëngal kon maanaam fexe ba bakkan ak bànneex nga jéem koo notal sa bopp moo tax koor
tuyaaba yu bari la moo tax suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni nawmul saa'imi ibada wa sumtuhu tasbih wa amaluhu mudaaf wa zanbuhu maghfur nelawi ko woor sax yàlla da koy fay nee na nawmul saa'imi ibada nelawi ki woor day mel ni mi ngi jaamu yàlla day mel ni mi ngi sàbbaa kurusam wala muy julli yow mi nelaw sonn ba ne di koor gi di dal nee na wa sumtuhu tasbih boo noppee waxoo dara day mel ni yaa ngi sàbbal suñu borom tuyaaba jooju ngay am yow mi woor waaye nee na boo jëfee nag dañ koy ful soo fi ndool ku julli farata ci weeru koor day mel ni juróom-ñaar fukki farata la julli ci lu mu néew na ci weneen weer wudul weeru koor soo naafilaa darajey farata la naafila gi di am kon gis nga koor tuyaaba yi day gën a bëri day gën a fulu moo tax ñu war koo fonk bu baax a baax a baax a baax te it ñu xam ne koor nag googu nga xam ne dafa bëri ay tuyaaba nga xam ne awaluhu rahma wa wasatu maghfira wa axiru atqul min an-naar njaal benn gi yërmande la digg ba maanaam digg ba jéggal la mujjantal ga di goreel ci sawara kon koor maanaam léppam ay xéewal la man qaama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dan képp koo xam ne taxaw nga naafile weeru koor sa bakkaar yépp suñ borom da koy jéggal kon yonent bi daan wax ni ñaar ñi yéem na ma ñu ne ko ñan mu ne ko kii dafa dundandoog ay waajuram ba ñu faatu te liggéeyal ci ñoom àjjana kooku yéem na ma ki ci des mooy weeru koor dafa ñëw ba jeex te yàlla jéggalu ko ay bakkaaram kooku kañ la ko yàlla jéggal kon yàlla buñ bokk ci ñooñu kon koor gi war nañ ci gën a góorgóor bu baax a baax waaye koor gi bu ñu waxee tuyaaba yi bari na lool ndax tuyaaba yooyu maanaam nu la neex ngay woore rek déedéet ndax yonent bi saasam mi ngi wax ni rubba saimin xazuhu min sawmihi al-juu' wal atash wa rubba xaayimin xazuhu min qiyaamihi sahar nee na bëri waa na ko woor koo xam ne cëram ci koor ga mooy mer ak xiif rek waaye bëri waa na tam koo xam ne mi ngi taxaw guddi di naafila waaye cëram ca naafila ga mooy bañ a nelaw ndax bu génnee ma ngi koy nettali wala muy wane ne daraje sàngam laa am kooku ne yàlla taxul woon muy def doonte guddi la ko def waaye ma ngi cee def suma mooy ma ngi koy déggatal nit ñi ak di won ni lii laa def biig lii laa def beeg su ko defee yàlla lam ko ca waroon a fay du ko ca am ki woorit te la ko sàmmontewul ak ay cëram koor ga xiif ak mar rek la ci am ndax lan ndax balaa ngaa jege yàlla ci def ay ndigalam da ngay jege yàlla ci bàyyi ay tereem yàlla koor daf laa ndigal li mooy nga bàyyi yi mu daganaloon ci yow ngir woor léegi nag waaye li yàlla daganoon ci yow nga war koo bàyyi di woor dafa am lu yàlla xaraamaloon ci yow nga xam ne toujours nga ko war a bàyyi kon loolu yàlla xaraamaloon ci yow nga xam ne toujours nga ko war a bàyyi boo ko bàyyiwul ci biir koor gi lu may bàyyi li yàlla daganaloon ci yow rek te ni la bàyyi ko ndax nga woor nga bàyyi ko rek daal di woor te li yàlla xaraamaloon ci yow nga continuer di ko def sa koor googu du baax sa koor googu du baax doo ca mën a am dara moo tax waykat ba dafay wax ni in lam yakun fi sam'i minni tasawunun wa fi basari gaddun wa fi mantiqi sumtun fa xaddi idan min sawmi al ju'a wa zama fa in qultu inni sumtu fa ma sumtu waykat ba dafa waxoon ni su fekkoon ni man day ñoŋaluma samay dégg-dégg bi ma wooree sama gis-gis sàmmuma ko lu ma neex laay xool ci internet bi lu ma neex laay xool ci télé bi di xool ay film yu zahira toog ci jataay yoo xamante ni lu bon laa fay wax téewuma sama làmmiñ nee na sama cër ca koor ga mooy xiif ak mar rek du ma ci am benn tuyaaba te su ma nee damaa woor it wóoruma Sëriñ Tuubaa ni suma siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat la taxtarir ni na nga xam ni koor gàttañ luwul ci ñàkk a lekk ak naan rek bul waru ñu ne ko mu ne fa rubba saimin maa al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa mu ne bëri na ku ànd ak nit ñi woor te koor ga xiif rek la cay am du ci amee dara ñu ni ko ndax ñu ni kon koor nuñ koy defee ba man ca amee dara mu ne fa sawmu an yasuuma kulla udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi koor day mooy sa cër yëpp da nga koy wooral ci lépp loo xam ne naqari na yàlla lépp luy waral jamuj nga wooral ci sa cër ya amsik an nadari lil xaraami wal mashi wa sam'i ma al kalaami na nga téye sa bopp ci xool lu xaraam waaye téye sa bopp ci bañ a déglu lu xaraam bañ a waxit lu xaraam waaye Sëriñ Tuubaa yam ci sax wa kull fikratin radiya da ngay wooral sa bopp sax ci xalaat toog sax di xalaat lu ñaaw wala xalaat lu xaram sax jullit bi da cee war a wooral boppam ba du ko def kon ndekete koor mbokk yi nuru na ni dafa yomb waaye yombul ndax dafa am lu mu laaj loo xam ne du bàyyi lekk ak naan rek moo tax man lam yasum jawaarihuhu an maharimi fala xaajata an yadaa taamahu wa sharabahu min ajli moo tax suñu borom di wax ci xadiisul qudsi yi képp koo xam ne wóoraloo say cër man yàlla soxlawuma nga bàyyi sa lekk ak sa naan soxlawu ñu xam ne nag koor googu dafa am ñaari farata yoo xam ne dañ koy tënk
ba ca njëkk mooy nga yéene ci guddi gi yéene ni damay woor kon weeru koor gi ba muy commencé ko mënoon mooy da nga naan fas yéene na maa woor weer wi yëpp su ko defee day la loolu dalay lambu ba koor gi jeex maanaam fekk dogoo fi benn bés rek soo yéene boobu day mën a yóbbaale weer wi yëpp mais soo dogee benn bés mel ni jigéen ju am ngànt ba dog boo a commencé waat kooku day yeesalaat yéeneem day yéene waat wala góor goo xam ne feebaroon na wala mu tukki ba war a dog kooku tam day yeesalaat yéeneem mais lu dul loolu boo nee ca commencement ba fas yéene na maa woor weer wi yëpp it baax na ki nga xam ne tam defu ko woon ca commencement ba fii muy toll bu déggee waxtaan wi tey mën na li des ci koor gi guddi jot mu ni fas yéene na maa woor li des ci weer wi yëpp kon su ko defee yéene jooj day yóbbaale maanaam li des ci weer wi yëpp fekk dogoo rek dootoo ko yeesal kon boobu mooy benn farata bi ndax koo xam ni fanaane woo yéene ba xëy suba bëgg a woor koor googu moom kooru farata du baax koor bu dee kooru farata ci ngirum Maalik du wér waaye kooru naafila rek moo nangu loolu nga xëy suba jotoo mos dara nga ni woor naa loolu kooru naafila mën na ko mais kooru farata mënul loolu ñaareelu farata ba mooy kaffu anil muftirat mooy nga fekk sa bopp ci lépp luy dog koor lépp loo xam ne day dog koor loo xam ne day jaare sa gémmiñ wala mu jaare sa yeneen tur yi ba egg ci sa biir nga téye ci sa bopp waaye moo xam ndox la moo xam lu ñuy jëfandikoo la nga téye ci sa bopp ba mu bañ a dugg ci sa biir beneen ba ca des mooy nga fekk say cër ndax buñ nee muftiraat yi nekkul ni lekk ak naan rek ñu bari nag jàpp nañ ni feeg lekkuñu naanuñu rek seen koor yàquwul lu ñu mën a wax ci àdduna seen koor yàquwul waaye say cërit soo ko fegul di ci wax lu warul di ci jëw di ci saaga di ci wax lu bon di ci nettali lu bon wala say bët nga di ci seetaan lu bon di ci seetaan ay film yu bon wala image yu bon sa koor googu tam ni lekk ak naan doge koor noonu la sa koor googu doge te yow yëgoo ko bu yàgg kon ñu xam ni kafu anil muftiraat boobu maanaam taam wa sharaab la waaye ak tam sàmm sa cër yëpp lekk ak naan ci la waaye ak sàmmale sa cër yëpp kon ñaari farata yooyu la koor am koor nag am na ay sunna yu bari yéen cay lim rek mooy gaaw a dog ci koor sunna la waaye nag buñ ne gaaw a dog bu mu nekk ab siise rek yàkkamti jant bi soowu nga soog dog waaye da ngay xaar ba jant bi so waaye nag bu jant bi sowee na nga dog balaa ngaa julli timis maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana dog balaa moo julli timis ci tàndarma lu man ñetti tàndarma wala juróom-ñaar na tóol su ko amul mu guux ay góoxi ndox yoo xam ne dafa tóol su ko defee daal daana doge loo xamante ni sawara laalu ko maanaam ndox lay doon wala tàndarma wala benn fruit boo xam ne sawara laalu ko waaye la gën mooy tàndarma soo ko mënee am soo ko amul nga jël ndox mu nekk yoo xam ne dafa tóol moo tax suñ borom di wax ci hadisul qudsi ni ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitran sama jaam ñi ki ma ci gënal mooy kii teel a dog yonoon baneen ba ca des ci sunna itam mooy yéex a xëdd ñu bari dañ naan mënumaa xëdd góor jotee du ñu nangoo xëdd booy waxee ñu ni mënumaa xëdd mbokk yi xëdd barke ngi ci tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka yonent bi dañuy xëdd leen xëdd barke mi ngi ci kon lu barke nekk daa gën lu barke newul kon jullit bi dafa war a góorgóorlu maanaam ci liñ ne ko barke ma nga ca mu wuti ko ndax barke rek moo am solo lu barke bu duggee ci lu néew baril ko su duggee ci lu bari xéewale ko def ko mu nekk xéewal kon barke rek moo am solo te yonent bi nee na xëdd barke ngi ci xëdd nag du caagi nag lekk ba sa biir fees bu fekkee daf lay déranger donte sa kaasu meew nga jël ak sa dogu mburu wala say doomi tàndarma wala yu mel noonu wala sa benn fruit wala yu mel noonu yéene ci xëdd jëfandikoo ko tamit day daal di jël place su xëdd boobu waaye xëdd googu nag bu ñu nee yeexee ko tamit la gën mooy nga arrêté ko njëkk ñi salaatu ndax salaatu tamit problème la mbokk yi ci jàkka yi da ngi jàkka joo xam ne day bàyyi daanaka ba julli suba jot mu doog a salaatu su ko defee ñooñ ña toog ci kër seen kër di ko déglu pour bëgg a arrêté lekk ak naan su ko defee dana leen lor ndax danañ lekk ba lekk ci suba gi kon nit ki dafa war a bàyyi dañoo war a salaatu nes tuuti balaa ñoo maanaam nit ki dafa war a bàyyi lekk tuuti balaa ñoo salaatu ndax laaj nañu maanaam عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قمنا إلى الصلاة قلنا كم قدر ما بينهما قال 50 آية maanaam Zayd dafa waxoon ni sa xëdd nañ ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg ba pare doogu bàyyi xëdd dem julli ñu ne ko diggante bi ngeen bàyyi xëdd ak bi ngeen jullee nu mu war a tollool mu ni jàng mën nañ faa jàng juróom fukki aaya loolu nag mooy tekki ni kon mën ngaa bàyyi xëdd ab diggante tuuti lu mat fukki minute ak juróom ñu doog a julli su ko defee boo ko deful di xëdd ba julli suba jot nga doog a arrêté boobaa nag da ngay daal di lekkaale ci suba gi te boobaa sa koor dafay yàqu kon beneen ba ca des nga xamante ni tamit maanaam njariñ la ci koor mooy ngay ñaan sooy dog ndax inna lis-saa'imi inda fitrihi daawatun la turad ki woor waxtu muy dog ñaanam kenn du ko delloo ñuy góorgóorlu nag ci dogu gi ak xëdd gi Sëriñ Tuubaa dafay wax ni wala tukassiri suxuura wal futuur mumtali al batna fa tuxramul ujur nee na bul bari looy xëdd bari looy ndogu lekk ba sa biir fees nee na bu ko defee dañ lay xañ ay tuyaaba ndax kullu man amla batnahu taam
wa aksara shurba alayhi wal manam fa innahu maa al bahimati istawa is faatahu xayrun kathirun fa tawa. nee na koo xam ne da ngaa bari looy xëdd bari looy ndogu ba sa biir fees dootoo mën a naafila. yaa ngi génn bu beñe bu neex nga jënd, pomme nga jënd, banana nga jënd, orange nga jënd, doo bàyyi dara. maanaam loo gis ci kanam sax sa ndax boo wóoree xiif loo gis da nga koy xeemam ci ay lekk ci ay xéewal, waaye nga dajale yépp nag ndogu li wër la te benn biir rek nga am lu ne nga bëgg caa mos lu ne nga ni xaj-xajal naa ko ci ndax lu ne nga xaj-xajal ko ba sa biir fees nga jëlati ndox naan sa biir ne kekk nga xam ne mënutoo noyyi, kooku boo bëggee naafila tam dootu sotti. la cay des rek mooy nelaw. su ko defee maanaam tuyaaba yu baree bari daf lay da nga koy perte. kon su ko defee loolu tam nañ koy bàyyi xel bu baax a baax kon ñu xam ni tam kii dog waxtu muy dog tam lu mu yàkkamti lu mu xiif lu mu mar na ñaan, ndax ki woor maanaam waxtu muy dog lu mu ñaan yàlla delloo ko. moo tax dañuy salaasatun haqqun ala llahi an la yarudda lahum daawa as-saa'im hatta yuftir wal mazlum hatta yantasir wal musaafir hatta yarji'. nee na ki woor waxtu muy dog lu mu ñaan yàlla may ko waaye ki ñu tooñ tam ba muy jël àqam lu mu ñaan yàlla da ko koy defal, waaye ki tukki tam waxtu ba mu nekkee ci tukkeem lu mu ñaan yàlla daf ko koy defal. yonent bi da daan wax ni allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. boobu ñaan la ci bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñaan buy dog. am na ñu koy waxee tam beneen sens bi mooy allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. ñaan la goo xam ni sunna la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko wax bu daan dog. daana wax tam dhahaba ghama'u wabtallatil uruq wa thabata al ajr insha allah. doon na wax loolu tam doo ko jëfandikoo la muy jëfandikoo bu dog. bokk na ci tam ci njëriñal koor mooy di def ni ñu tuddee naafila tarawih yi mooy naafila ramadan. bu guddi jotee am na ñoo xam dañuy jël alam tara ak suuf, am na ñoom sax ñoom yàlla may na leen baax ñuy naafila kaamil bi ku nekk ak na nga koy defee. waaye daanañ faral di def mag ñi daan jël alam tara ba naasi muy fukki saar di fukki rakka, ñaari rakka alam tara li ilaafi Quraysh nga sëlmal araayta inna ataynaakal muy ñaari rakka nga sëlmal di ko def noonu ba egg naasi muy fukki rakka nga def sa safo def sa witr. sëñ Chouaïb bu tam andi na téere bu am solo boo xam ne bés bu nekk daf laa wax naafila ya ngay naafila te muy lu wér loo xam ne ay ahadis yu mu dajale la wax ko ci waxinu olof ba nit ñi mën koo jariñoo. kon na ci nit ñi delluwaat di ko julli, ndax boo xoolee tuyaaba yu réerée ci nekk yenn saa yi sax nit ku yéem ko, waaye yàlla moo toll noonu yaay ni mu tollee noonu lay mayee. moo tax su ko defee weeru koor suñu promotion la, war nañ ci góorgóor bu baax nawaafil yooyu ñu góorgóor di ko def. bul ni rek naafilaatuñ ca jàkka ja dem sa kër rek reer julli gee tëdd, déedéet. boo ko defee rek musiba dal la. àndal ak sa njaboot nga naafila, àndal ak sa njaboot nga naafila. bu la neexee ngeen def ko naafila mbooloo nga jiiteel sa njaboot, bu la neexee tam kenn ku nekk naafila. su ko defee nga leeral leen naafila yi ñu doo ko naafila ci kër yi, ndax naafila sax def ko ci kër yi tuyaaba yu rëy la. ndax yonent bi doon na wax ni bu leen def seeni kër bàmmeel, ndax bàmmeel kenn du ci julli, kon kër boo ci dul julli itam day remplacer bàmmeel. mais bu nee bu leen dee leen ci julli naafila li ci daan jublu mooy di fa naafila. kon yàlla may nañ tey opportunité ñuy julli ci kër ya, kon nañ fexe ba naafila yi bañ a dem ca jàkka ya bu mu tax ñu arrêté naafila yi, waaye nañ continuer di ko def. kon mbokk yi dañuy jàll nag ci tomb ñaareel bi, ndax koor tuyaaba yi bari na. ñi ngi fàttali waale tam ni jàng alxuraan ci koor tam dara yemu ni, ndax jibril alayhi salaam ci weeru koor la daan nafar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan, moo ngi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci weeru koor lañ ko daan nafar ndax bu yàlla ne alxuraan benn xaraf bu nekk fukki tuyaaba la, benn xaraf bu nekk tuyaaba la te tuyaaba fukki yoon laa koy ful. loolu budul weeru koor, mais bu dee weeru koor da nga ko ful ay téeméeri. quraanu ramadan moom dara yamu ni, mooy alxuraan weeru koor dara yamu ni. kon nañ góorgóoru tam di ko jàng bu baax, di ci jàng xasida Sëñ Tuubaa bu baax a baax. bëri na ci xasida yoo xamante ni salaatu ala nabi la, ak ay amdaax, ak ay kañ suñu borom, ak tagg ko, ak ay istighfar, ak ay ñaan yooyu ñu di ko def ci weeru koor tam lu am solo la. kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. kon ñaareelu